di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp ci sunu formation ci wolof. voilà xaaral ma woo Xaasim Fall formation ci wolof. jotuma ko waaw moom doon na wax naan ku ñu jotul dañuy envoyé sa email par WhatsApp bu ko defee ñu dugal ko ci formation bi ngir ngeen topp formation bi ci wolof. paiement yi nag sérul waaw waxoon na ni paiement yi sérul voilà kon yaakaar naa ni seen formation ci wolof dañoo bëgg ngeen ñëw parce que lu jëm ci wàllu monté lu jëm ci wàllu créer scène ba dem ba ci fayeeku xaalis yooyu yëpp mu ngi fi parce que internet moom lépp a ngi fi waaye ñun dañoo opté pour jël formation